salaam gars yi na ngeen def tey nag benn taxaw seetlu laa bëggoon ñu ànd def ko man ak yéen gis nga réseaux sociaux waa Pastef dañoo ci réussir coup bu am solo muy jël ko def ko jumtukaay goo xam ne ci leen di tasaare seeni mbir ba lépp lu xew dans 24 heures wala dans 1 heure de temps la plupart ci population bi nga xam ne dañu connecté à l'internet xam loolu mooy lan ak nu mu demee mais heureusement pour waa Pastef parce que ñoom noonu lañ ko jël nañ ko au sérieux xam nañ ne lu am njariñ la ba mën nañ faa jaarale seen activité ba ñëpp di ko xam waaye soo xoolee li merloo Macky Sall mooy publication bii nii may bëgg a fuyete publication bi soo ko jànkatee da ngay xam ni waa Pastef ni ñu focaliser woo ci mbir moo xam ne dina leen jariñ niñ ci àndandoo jëmandoo ci ñoom ñëpp def ci benn yitte benn xalaat def ci ay publication def ci ay sensibilisation ñooñu boo leen xoolee da ngay xam ni am nañ benn kilifa gu ñu respecté goo xam ne ordre am la ñuy déglu saa bu ordre bi wàccee kenn dootu am leneen looy càmbar ak jàngat ak falang ak am loo ci xeb da ngay directement ordre bi su wàccee nga jëfee li nga xam ne moom la digal xoole bi Ousmane Sonko joxee ndigal parrainage bi ba léegi li fi rot ci ay publication ni mu bëree mais soo dee xool nag Ibou Ndafa maanaam Macky Sall li ko naqari ci réseaux sociaux yi da ngay xam ni lii la wante moom li ko naqari ci réseaux sociaux yi waa këram la ko war a sippi parce que waa këram ñoo jël réseaux sociaux yi au sérieux dañoo jàpp ni ay fowukaay la ba tax na benn sens lañ ko jëlee muy sens bu bon bi mooy dañ ko jël ngir diaboliser képp koo xam ne yaakaar nañ yaa ngi ci seen kanam war leen a mën a yàqal dara diabolisation moom lañ ko xoolal depuis 2021 campagne de diabolisation bi nga xam ne moom lañu lancé kenn ku nekk ci ñoom di campagne di diaboliser dem ci réseaux sociaux yi dem ci télévision yi dem ci site internet yi fenn fu nekk ñu dem fa ngir diaboliser jenn jëmm ba loolu tax na mënuñoo liggéey mënuñoo feeñal liggéeyu Macky Sall mënuñoo promouvoir Macky Sall mënuñoo def dara ba nga xam ni waa internet dinañ xam ne Macky Sall mi ndekete fës na Sénégal loolu moo tax ñoom jëluñu internet au sérieux te su Macky Sall di mere ci mbirum internet ñoom la war a mere parce que internet baa ngi fi kenn moom ko war nañ ca mën a promouvoir ku ñu neex waaye nga jël ko jëfandikoo ko ci beneen sens bi te sens boobu jàppal ni boo bëggee diaboliser nit jaari ko ci réseaux sociaux mën nga cee def 10 ans doo convaincre lu mat 100 personnes wante su fekkee da ngay campagne boo xam ne sa programme ngay jàllale honoré nit ki ngay wax da ngay wax nit ki li mu jëf ak li mu gëm ak maanaam di promouvoir nit ki nga xam ni yàlla nañu promouvoir ko boo amee 1 an di nga kepp ci loo xam ni ci communauté ak ci audience loo xam ni dina la yëm yow sa bopp parce que loolu la nit ñi soxla mais soxlawuñ ay diabolisation yàq doomu aadama xas doomu aadama saaga doomu aadama mais loolu la pouvoir bi mëne te loolu nag mooy nekk malheur pour ñoom moo tax seen liggéey bi seen président liggéey su fekkee liggéey na liggéey boobu kenn gisu ko parce que ñoom liggéeyuñ ci wane ko li ñu liggéey mooy ay diabolisation yu kenn xamut te loolu malheureusement du la yóbbu fenn daf lay gën a deltuloo ginnaaw parce que nit bu déggee ngay diaboliser nit automatiquement day xalaat naan kii nii li mu wax ana ay firndeem kii li mu wax fan la ko teg question yooyu mooy yàgg-yàgg rek mu wedd la bàyyi la dootu la kii xëy na mu abonné woon ci yow sax désabonné xam ni yow naa fekk nga donc Macky Sall buy mer wala muy xuloo na mere ñoñam na xuloo ak ñoñam waaye bu mu xuloo kaneen bu mu mere kaneen waa Pastef defuñu ko dara ñoom tranquille nañ léegi kay su mer de am mooy waa Pastef ñoom ñoo waroon a mer mais ñoom meruñu ñi ngi jàpp seen morso njàmbur focus ci li ñu focus am lu ñu dëgmal lu am solo loo xam ne bàyyi nañ ko xel jël nañ ko au sérieux mais ñoñam ak waa këram ñoo taxawul taxawaay bi nga xam ne si moo yàlla ci mbir yi loolu nag bon na ko wax waa këram